bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba soxna Faati Ja radiyallahu taala anha nee na bi Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu ñëwee Daaru Salaam woona ma bis ginnaaw gee bi ma nuyoog moom ba noppi mu ne ma tukki bi li ma ci àndaale mooy xéewalu sunu borom yépp subhaanahu wa taala kon yéen ñi wax ne mën ngeen àndal xéewal gu ci ab jullit war a am danaa leen ko jox lu ngeen làmbu dëju leen ko maa dox seen digg ak moom àdduna nag daa gàtt ba xéewal yépp xaju fi waaye lu fi jullit war a am danaa leen ko jox lu ngeen làmb mu dër mooy mu dëgër wàcc leen ko te xam ne ab jullit da ko wërta am lu ci jullit waruta am maay dox seen digganteek moom ndax waxtaan wi soxna si képp lay waxal wala murit yépp sëriñ bi daa wax ne yéen ñi wax ne mën ngeen àndal ba wax ja jeex kon murit yépp ñoo ko tax di wax sëriñ bi nag xaadalahu llaahu maxtaaralahu daa bëggal murit yépp saadatu daarayni moo tax lépp lu leen koy xañ du leen ko jox ba tey sëriñ bi leeral nañu ci biir waxtaan wi ni ñuy xamee ak tànnam loolu moo di lu ñuy wut bu jàppandee lool te amul benn nax-nax ñu xam ne lii lu mu tànn la ci ñun bu fekkee jàppandiwul nag ñu xam ne nekkul lu mu taamu ci ñun wala waxtu wa ak seegul waxtar liyal ahsana fi kulli layaat wajal xayaatiya bihi xayra xayaat waktub liyal yawma xalaawatan tadum fi kulli ma li xatarta yaa baaxil qadim murid yi nag dañoo wuute lool ku ci ne ak la gën ci moom li tax jàng xasiida lu bari am solo ci ab murid da koy xamal ak tànn di ko neexal ci moom yàlla na nu sunu boroom gën a dimbali te defal ñu takkook la nga xam ne moom lañu tànnal ci suñuy jëmm ak suñuy jëf ak suñuy wax faw ci barke borom Tuuba qaadalahu llaahu maxtaara lahu